délégation. J'aperçois vraiment Taï Morsen, l'incontournable. Ma ngay filmé lu rëy. Aminata Sarr ngoog ndeysaan. Patriote bu jigéen bi. Déthié Diouf. Kébé Moussa Faye borom jàmm ji. Serigne Moustapha Dem ndeysaan. Waaw waaw. Sëñ Fallou ngoog sama waa ji. borom yëgoo borom avenir. ma seer sama waa ji borom jëm jël. pare ba ngoog ndeysaan. di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy les 22 acteurs ak arbitre yi ma seer borom Bambey. soo ba pare ñu taxaw jël li nga xam ne mooy l'hymne national du Sénégal. Voilà, pare ba ngoog Ahmed de nuyu ay sa Oscar ñu taxaw jël l'hymne national s'il vous plaît. Sadio Camara, attention, le numéro 10. La nga def mënul nekk bal boo ko door da ngay siggi xool ko. Ouais, bien récupéré, attention. Ça joue, c'est pas encore terminé. Le numéro 10 c'est Asensio. Asensio le retrait, la balle. Oh là là. Qui passe. En tout cas, ça joue. De l'autre côté, attention. Là ici, Oscar toujours. Perdu, ça revient du côté de l'ASC Natangué, remet le retour, le numéro 2, ouais, il essaie de passer son vis-à-vis, mais ballon perdu et ça revient toujours du côté de l'ASC Natangué, le numéro 2, Prétenio, on ramenait aussi durant les phases nationales, il a marqué les esprits, le numéro 2 de l'ASC Natangué, et là ça revient toujours du côté de l'ASC Natangué dans la toujours, belle passe. Ça revient du numéro 2, toujours l'extérieur. Voilà, il est devant le paré. Mohamed Gueye et Azam Tchouan. Responsable politique Pastef. Di ko ziar di kontaan ci moom. Di jaajëfal Déthié Diouf. Di leen ziar Serigne Moustapha Dem. Di ko jaajëfal. Voilà di kontaan ci ñu teew di jaajëfal ñu Fall Dias voilà attention Papi le buteur la passe attention Cheikh Ndiaye kontaan rek Alassane di sant yàlla di sant waa ASC Pape Diouf ndax lépp rek Diourbel la te waa ASC Pape Diouf dañoo féete Médinatoul waaye seen loxo daj na fépp ci Diourbel ñu leen di sant bu baax di leen ñaanal lii ndamit yàlla nañ ci am ndamul kese ñu ci félicité sunu bopp di leen ci félicité yéen it waa Pastef Diourbel amuñu ci seen fay parce que fu ñu taxaw rek ngeen taxaw ci bureau communal bi depuis ñu jàpp événement bi ba tey noppalu leen benn yoon chaque jour yéen a ngi woote nu ñuy def fu ñuy daje kon loolu mooy sunu yitte seen yitte la. cabinet ministre aussi bu yàgg la mam Ndeye Ndiaye Kébé mi woo ne ma Aminata nu ñuy def ma ne ko noo def baax na mu ne ma déedéet waxal rek nu ñuy def kon loolu tamit moom it cër bu mu ñu jox ànd koog le ministre moo ko waral. moo tax ñuy sant yàlla di julli ci yonent bi te aussi di gërëm tamit docteur Souleymane Ndiaye moom itamit démb rek mu ngi may woo
pour réussir journée tay bi ñu ko ciy jaajëfal moom tamit di remercier ñëpp nag di remercier waa Médinatoul yi ñëw nañ tamit ak seen doole ak seen ñëpp ñëw nañ daal kontaan naa sama xol sedd na guy mënuma wax di jaajëfal Thiolla ak ñi mu àndal ñëpp maa ngi remercier ñëpp daal remercier naa ñëpp ministre bi ñëw na andil ñu appui itam bu am solo andil ñu dooleem andil ñu ay nitam kon ñu ko ciy gërëm di gërëm tamit sama doomu nday dama koy beral gërëm muy Maam Thierno mu ngi noonu kontaan naa ci ñëpp. voilà Mohamed Thiolla donc tey yow tamit ñu parrainé la benn final donc nga ànd ak sa jigéen ak mbooloo bu taxu bi donc ban sentiment nga si am. waa di wax asalaamaaleykum mbooloo mi di ne tournoi bi ren mooy 19e émission bi nga xamante ni mi ngi am fii ci camp des gardes chaque jour ñu yaatal ñu ba tournoi bi mën a arrivé si jàmm. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax dëkkandoo yi ndax lépp ñoom la beneen bi nag mooy tey dañu am kontante bu baax a baax ak mbégte ndax vraiment tey dafa am lu am solo mu am mooy ñu ànd ak suñu jigéen di suñu présidente Selil di soxna Aminata Sarr ànd ak moom gannaaw biñ ma joxee lépp ma delloowaat ko vraiment moom it yàqu ci dara vraiment kon ñu ngi sant bu baax di gërëm mais di nuyu nag waa Pastef yi nga xamante ni vraiment awma seen fay parce que man patriote laa patriote nag dafa yomb nga koy wax te nekkul ci yow ñun patriote bi dafa nekk ci ñun nga li nga xamante ni dañ koy def te yàlla tax ak sunu dëkk ndax ñun dañu juddoo njaareem yaroo njaareem bëgguñu lu dul njaareem développé moo waral initiative yu mel nii yu bëree bëri dañ koy jëlal sunu bopp ngir rek jeunesse bi mën a gis seen bopp ci li ñuy def parce que sport dafa am solo kenn mënu ko génne ci li nga xamante ni moom la àdduna di doxee loolu moo waral tey jii ndaje bi di nag sant cabinet ministre Moussa Balla Fofana dama ne du ñuy wax naan buur aayul dag yi moo aay mais wax dëgg yàlla Moussa Balla Fofana ku mel ne madame Kébé mii heure bu ko dégloo wax dëgg yàlla kenn du wax ne buur aayul dag yaa aay ndax soo moom luy jëmale Moussa rek kanam rek lay wax si lay dox si vraiment defar rek lay def ku mer mu fexe ba nga bég tey jii li mu koy yéex a yéeg yëpp fexe na ba ministre bi def acte dugal ci loxoom def ab jàppale bu am solo kon loolu nag duñ ko xarab dañ koy gërëm di ko wax mu gën a def jàppale ci Médinatoul parce que tey jii 9 cellules de Médinatoul seen président yi dañu toog nii ñëw ànd ak ñun gunge ñu